الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا بوكي جولتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak te di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi alxalifatul am di tariqatil muridi al cheikh Seyd al Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir di ñaan yàlla na sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu soobu ci liggéeyal ko maam bi ter ja màggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou noonu la ñu jaarem di ziyaare waa TV Bar officiel ñoom ñi nga xam ñu ngi teelu waxtaan ñoom it ci YouTube bi ak mboolem jullit ñëpp ak bopp taalibe di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dikkaat yéen ci yóbbalu koor tey ñu nekk ci ñaar fukkeelu bëccëg ak benn ci weeru koor tey ñu war a naafila ñaar fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor Sëriñ Chouaib bi wax ci Xuratul Ayni képp ku ci naafila ñaari rakka bu ne nga tere ci fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon inna anzalnahu fi laylatil qadri ñetti yoon teg ca qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon mais loolu képp ko julli ci guddig ñaar fukkeel bi ak ñaar suñu borom dina defal ay xéewal yu bëree bëri bokk na ci suñu borom dina la tabaxal juróom-ñaar fukki dëkk ci aljanna te dëkk bu ci nekk dina am junni kër ci biir te kër gu ci nekk dana am junni ci ay lal kër gu ci nekk dina am junni néeg te néeg yi dañ koy defaree wurus ak xaalis waaye nag nee na néeg bu ci nekk tamit dina am junni ci ay lal yoo xam ne la ko fa defal te lal bu ci nekk dina la fa tegal soxna soo xam ci soxna Xuratul Ayni la bokk kon loolu mooy naafila guddi gi ñaar fukk ak ñaar ci weeru koor ñu ñaan képp ko mën nga def ko ndax naafila gu am solo la moom la Sëriñ Chouaib bi wax ci Xuratul Ayni ñu wax ne tey ñu ngi kooraat ci yóbbalu koor tey ñu nekkan kon ci ñaar fukkeelu bëccëg bi ak benn mu tombe ak bis bu mag bii ñuy wax laylatul xadr mu tombe ak laylatul xadr comme nañ ko waxoon démb rek muy guddi goo xam ni sun boroom wax na ci alquraanu karim ni guddi la goo xam moo gën junniy weer laylatul xadri xayrun min alfi shahri ndax suñ boroom nee na bis boobu guddi googu bu ñëwee suñ boroom day yawal malaaka yi ñu ànd ak seen chef Jibril ci jullit ñi waaye nag nekk fa ba keroog fajar di jot tanazzalu malaikatu war ruux fiha bi idni rabbihim min kulli amrin waaye ne salaamun hiya hatta matla'il fajri kon guddi googu muy laylatul qadr suñu borom day wàcce malaaka ñu ànd ak seen chef Jibril di ñëw di nekk ci kaaraange nit ñi ba keroog fajar di jot kon bis la boo xam ni guddi goo xam ni bis bu mu tombeek tey alxamis guddi gi nekk guddi gi àjjuma muy guddi gu baax a jaamu yàlla lépp lu ñu am ci ay soxla nañ ko ci ñaan lépp lu ñu am ci baakaar nañ ko ci jéggulu lépp lu ñu am ci ay mébét ci àdduna ak alaaxir rek nañ ko ci fas yéene koo sellal lool ndax génn guddi goo xam moom day gën junni weer loolu wax dëgg yàlla te at mi benn yoon la ci am kon loolu war naa tax ñu góorgóorlu ci bu baax xam ne bis la boo xam ni bis bu màgg la bis bu tedd la waaye bis bu rëy la ci jullit ñi ndax wax naa démb li taxan suñ borom xéewaluñu ko ndax bi nga ko yonent bi dee nit li saxaabaam ya fekk am na jàmbaar joo xam daan na ko xare ñu koy wax Samoon ba xare ci ay xare yu bëree bëri ci dundam waaye bi leen ko waxee ñu yéem ko lool suñ borom may xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom genn guddi goo xam dina tolloog ku jaamu yàlla ku ci jaamu yàlla dina tolloog mbooleem lu jàmbaar yooyu ñu mas a xare ci junni at yi kon loolu mooy waral ni guddi gu màgg la goo xam ak jeg la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa daan ko màggale nu nekk nag daan ko digle ñu koy màggale fii ci Tuubaa ku ne xam na soxna Maymuna Mbàkke bintu Cheikh Xadim moom ni mu ko daan màggale
ak njabootam di ko màggale at mu nekk fonk laylatul xadr moo tax ñu am ngëneel yooyu ba foo waxee laylatul xadr rek sama xel day dem ci moom ñu koy màggal ci àdduna bi fu nekk rawatina nag fii ci Touba ak li ko wër yëpp kon ñu ñaan képp koo xam mën nga ko nga góorgóorlu ci bu baax jaamu ci yàlla bu baax góorgóorlu ci ba lépp rek ci boo aman nga jéggul ko ci waaye bépp yiw woo bëgg rek nga fas ko ci ñaan ko ci te góorgóorlu ci bu soob yàlla suñu borom ne la ko defal kon ñu ngi wàcce fa kàddu bu subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.